Pour la bonne santé de votre peau et l'élégance de toute la famille, une seule destination au Sénégal. Votre boutique Karilewo et Zara Fashion. On est à Maris, non loin de l'école japonaise. La nouvelle boutique des jumelles Kunta, Karilewo et Zara Fashion. Spécialisée au wàllu cosmétique ak lépp lu jëm ci wàllu habillement. Avec la marque Karilewo, lu ci mel ni beurre de karité ak vertu yi ci nekk yëpp baax ci yaram. Di ko assouplir, di ko hydrater, ba pare di ko adoucir. Soo bëggee ñu jox la beurre de karité bu naturel, baax ci toute la famille ak sa der nu mu munti mel. Di la jaay ay savon, ay pommade de massage, pommade de lèvres, pommade de cheveux, huile de massage yaa nga fa. Lépp dafay nekk à base de karité ak ay recherche yu poussé moo tax ñu commencé di ko traité. Yow mi bëgg éclaircir sa peau, am na ci ay mélange à base de carotte, aloe vera avec la grande marque Karilewo nekk fii ci diwaanu Maris. Lépp nekk karité bu naturel bu la neexee sax da nga koy mën a lekk di ci defaale sax ay pommade secret de femme. Waaw jigéen daal day toppatoo boppam ginnaaw bañ ko jëlee ci garab gi traité ko nga mën a am beurre de karité naturel pour la bonne santé de votre peau. te ñëpp xam nañ ni karité dafa baax ginnaaw ba nga toppatoo sa yaram ba pare sa teint di nes yi foo jaar ñu ràññeel bala ngaa génn dama lay jox ay sañse pour tous vos besoins en habillement avec la grande marque Zara Fashion. Ay body grande dame, t-shirt, chemise, ay dàll, sac à main, robe de soirée, ensemble tailleur. ñun suñuy bagage ma ngay jóge fële ci Turquie ak Dubaï. Accessoires hommes et femmes xale yi fàttewuñu leen ay bijoux en plaqué ak ay vax yu jóge fële ci Burkina ba ci ëpp qualité lañ fiy indi. Pour plus de renseignements veuillez nous contacter au 77 449 31 33 77 449 31 33 di nga fa fekk Mariama Kunta madame Ndiaye la gérante ak Zara Fashion nga mën di tendance ci lépp loo soxla ci wàllu habillement pour papa maman et les enfants avec la grande marque Karilewo ay savon ay pommade de massage pommade de lèvres pommade de cheveux nga mën a am beurre de karité naturel ak yu nu mélange à base de carotte aloe vera avec votre boutique Karilewo et Zara Fashion vous ne viendrez jamais chez nous par hasard.